asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV ñu ñëw ak yéen ci xibaari bés bi te yemoo ko talaata juróom-benn fan ci weerum septembre ci kàddu gi ngeen ànd ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu fegoo ceeg Modou. umma islamique xëy yeewoo ak nakar ak tiis ak faatuk imam Alioune Badara Ndao fii ci hôpital Fann bu Ndakaaru niki démb ci guddik altine jàpp talaata nekkoon secrétaire général yu imam yi ci feebar bu gàtt dinañ ko denc ca Kaolack. Kabir TV di koy jaale mboolem umma islamique. gannaaw ba compagnie sucrière sénégalaise CSS explosé niki démb kii di Louise Lamotte nekk conseiller spécial bu groupe Mimran di xamle ni explosion boobee amul la kenn ku si ñàkk bakkanam teyit la mu fa yàq ci wàllu matériel bariwul ndax dañu ko teel a maîtriser li di explosion bi. jokkoom ak ñii di waa Dakaractu waaye ñii di askan wa dëkkee foofee ca Richard Toll rawatina ca gox bi di ñànge génn di wedd lu ni mel ba tax ñu baare li di route nationale numéro 2 ngir ñaawlu lu ni mel di xamle teyit ne lii di bande d'éthanol bi def alcool bi moo daal di exploser ba waral ab tremblement de terre am ñu si am ay gaañu ba ñu rawale leen ca district sanitaire bu compagnie sucrière sénégalais am ay matériel yu bëri yu ca yàqu lu ci mel ni ay frigo ay télévision ak ay vitre yu bëri ñoo ci yàqu loole sax waral ba lii di police daal di fay wàcc ngir négocier ak askan wa ñu doon tase ak ñi di taskatu xibaar yi UNACOIS jàppoo waxtaan woowee la ko waraloon du lenn lu dul njëg gu cher yi ci marché bi kii di Tamsir vice président UNACOIS jàppoo yëkkati ay kàddu si ndaje mi ñu amaloon ak jëriñ bi ñu dénk wàllu njënd mekk njaay mi ak soble bi ñu bay fii ci zone des Niayes ak jafe-jafe yuñ ci jànkonteel at mi lii di nawet bi gën ko yàq di xamle tamit ni at mi li ñu bëggoon ci wàllum soble amuñu ko waaye nañu teel jéggaani lii di soble ñu di sàkku tamit ci gouvernement bu Sénégal ngir mu baral li di liggéey port bu Ndayane gannaaw ba askan ba génne wàcc ci mbedd mi ngir ñu jële fa camion yi yàpp nitrate d'ammonium ca commune bi di Ngoundiane loolee waral ba kii di Mbaye Dione maire bu Ngoundiane daal di génn di jàppale askan ba ci seen yitte yooyee waaye sàkku tamit ci lii di municipalité bi ñu jële fa camion yooyee nu mu gën a gaawee ca Ngoundiane te it di xamle ni musul xam ni camion yooyee yàpp lii di nitrate d'ammonium ko foofu la ñuy gaare laata ñuy dem ca Guinée ak société bi di Sogidex ak taw yi mu doon amal fan yi yépp waral ba gox yu bari ci Ndakaaru di jànkonte ak lii di mbënn mi ca buntu Pikine Pàkk Lambaay jaaykat ya fa nekk am ay jafe-jafe ngir mën a xëy ubbi seen bërëbu liggéeykaay ndax ndox mi nangu na ko yenn ci seen matériel yu bari yàqu kii di Ibrahima Fall Diop jiite lii di Pàkk Lambaay buntu Pikine di xamle ni lii di plan Orsec daa jàpp ni moom sax amul ci mim réew ñuy ñaan ñu ñëw dimbali leen ci ndox moomee ngir ñu mën a dem liggéey. juróomi fan ci weerum septembre 1995 juróomi fan ci weerum septembre 2022 téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom ba Serigne Touba doon amal ñaari rakk sa bureau ba sa Ndar daal di yemook ak lii di téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaareelu anniversaire bi ñu koy màggal convocation Serigne Touba ca palais gouverneur ca Ndar ñu koy màggal at mu jot waaye di si wane liggéeyu Serigne Touba jàngalem Serigne Touba jaayanteem ak ñii di tubaab bi ak lii di diine l'islam. xibaari biti réew ak ca Royaume-Uni kii di Liz Truss war a wuutu Boris Johnson ci boppu parti bi di conservateur ay atam tollu rek ci ñeent fukki at ak juróom-ñaar daal di def jéego yu am solo ci wàllum politique 2010 mu nekkoon député gannaaw ñeenti at ñu tabboon ko secrétaire d'État ci environnement ci atum 2016 mu nekk secrétaire d'État ci wàllum yoon mu yëkkati ay kàddu rek moom Liz Truss di bëgg ci qualité bi ñu am ba teg ko ci boppu parti conservateur di xamle tamit ne dina doxal engagement yi ñu jël yépp ak askan wi tabu goge di am niki tey ji ci talaata ji ak ci teewaayu reine Elisabeth II biti réew ba tey ak ca Conakry gannaaw at ba coup d'état bi amee ak léegi amoon ci juróomi fan ci weerum septembre 2021 ci Guinée ngir ñëw sécuriser lii di askanu Guinée Mamadou Doumbouya kàddoom yu njëkk di xamle ni dina fexe ba indi lii di ak yelleefu doomu aadama ca Guinée jële fa lii di wàllu wuruc respecté lii di démocratie suqali koom-koomu Guinée fexe tamit ba lii di wàllum yoon am ca dëkk ba jël tamit lii di ay responsabilités ci taxawu askanu Guinée ñu dem ca Burkina Faso ni
ki démb juróomi fan ci weerum septembre boori juróomi waxtu ak congo amoon fa ca boori Djibo ak fii di Bourzanga ba am fanweer ak juróom ñu ci ñàkk seen bakkan fanweer ak juróom-ñaar am ci ay gaañu ba ñu rawale leen ci hôpital ya. Communiqué bi ki ka def di gouverneur de la région bu Sahel. Tàggat yaram benn ponk la fa la ñuy ndar keppe lii di xibaare ak tournoi UEFA U20 ay Sénégal di jàmmaarloo ak Gambie tey ji juróom benn fan ci weerum septembre bu 18h jotee ca stade olympique. Lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar ngeen di wéy di ànd ak programme Kabir TV ci kàddu gi ngeen àndoon ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu feggoon ceeg Modou jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar.